ci yeneen centre de vote yi loolu la ñu nemmeeku fii mais également tuuti incident am na ci diggante yenn ci ñi farandoo Yewwi Askan Wi ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Ahmed Aïdara ak ñi leen di waa Benno Bokk Yaakaar xaw na nag am benn incident bu ndaw ndax ñu ngi doon bëgg jaamarloo seen diggante ndax nee nañ ki leen di farandoo ki nga xamante ne moom moo di actuel maire bi dafa ñëw fekk leen fi ñu nekk bëgg leen saaga donc duñ ko nangu donc loolu fi indi woon benn coow mais finalement waaye tekk da li nga xamante ne ñoom dañu tekk fii daal dinañu indi ay calme ci situation bi donc en gros loolu la ñu mën a jàpp pour le moment fii ci CMA banque islamique en attendant ñuy xool rek ndax dina amaat affluence mais nag li ñu gis daal moom moo di benn la ñuy gis nit di ñëw di def li leen di vote bi fii ci biir CMA banque islamique. sant yàlla bi ñu xëyee tey ñëw def suñu devoir citoyen ndax loolu mooy suñu wareef di ñaan na ñëpp génn na ñëpp ñëw voter parce que c'est très important fu ñu waree tànn ñaari député yu représenter département bi yëpp pour les 5 prochaines années je pense que ku ci nekk war nga ci def la war mooy ñëw tànneef bi nag def nañ 3 semaines campagne bi nga xamante ne ku ci nekk wax nga lu tax nga yaakaar ni dañ la war a tànn la ñu waroon def nañ ko ñun suñu wàll jeex na démb ci guddi ci 23h59 ci barki démb ci 23h59 tey nag mooy wàllu électeurs yi ndax nit loo am dayo loo am tur tey nag moom benn bulletin rek nga am benn carte rek nga am benn enveloppe rek ngay sànni électeurs yi ñoo ko moom na électeurs yi jóg ñëw ñu voté ci dal voté ci jàmm bu subaa soobee yàlla ku ne jóg tranquillement dem liggéey li ngay def ndax ñu ni neen la ñun ñoo bokk Sénégal bi ñun ñoo bokk département bi donc na lépp rafet ak campagne yu jàmm campagne nañ ko defee ñun ñëpp lëkkaloo nekk benn ndax ñu ni neen la fii yëf yi ñoo ko bokk te lu waay def it ci ñun rek la donc ñu ma ciy sant ñi ma àndaloon ñëpp tamit ñi ci campagne bi ñu def suñu warugar la ñu waroon man mii de yaakaar naa ne na ma ko amee noonu la ña ma nekkal it am ko yaakaar nañ ni la ñu waroon def nañ ko tey nag dañuy delloo loolu nag mooy démocratie tey dañuy delloo lenge yi peuple bi dañ ko koy delloo ngir ñoom ñoo aaye pour voter ndax man mii jóge di voter yaakaar naa ni benn bulletin rek laa mën a benn enveloppe rek laa mën a dugal te la nekk ci man moo nekk si ñëpp donc ku ci nekk na jóg voter si accomplir son devoir citoyen ndax loolu yëpp dafay renforcer vitalité démocratique suñu dëkk ndam li sëñ bi naka laa tudd xale yi dañu ne Victorine mooy victoire kon boog ba 18h soobee yàlla jërëjëf. la nekk fii 2017 dañ ma gagné woon fii si législative yi mais gis nga ne que loolu def na tamit ne que man dem naa assemblée mais ki gagné woon fii demul assemblée donc loolu mooy wane ne que fu mu nekk vote il faut que mu nekk lu sérieux parce que tey boo jëlee tey ñii nga xam ne que ñoom ñooy sunu vis-à-vis li nga xam ne moom nañu tënk ci vote ñu pour les législatives ñoom ñi ngi wax ay vote yoo xam ne xëj na ñi ngi bëgg présidentielle te loolu yegg seegul bu ñu yeggee 2024 ñu wax ci loolu mais lii nga xam ne que moom mooy élection législative dafa am solo parce que lépp loo xam ne dañ koy liggéey ci dëkk bi permettre gouvernement bi liggéey tey ji jàmm gi nga xam ne moom nañu soxla bëgg ko ci suñu dëkk te ñëpp di ñu ko ñeewee foofu nañuy sukkandiku pour def politique publique mooy maanaam lépp lu ñu war a mën a doxalee salaire yeeg lépp foofu nañ koy defee assemblée donc li nga xam ne mooy représentation bi nga xam dañ ko def pour département de Dakar donc mu ñëwaat encore ci li nga xam ne que mooy vote budget yi ndax bu ñu votul woon budget moom kenn du def dara fu mu nekk lépp nañuy tënk maintenant nag tey dañuy voté budget contrôler li nga xam ne que moom nañu voté waaye président de la république daf ñu yokkal depuis référendum 2016 li nga xam ne mooy di natt di xaymawaat li nga xam ne que moom nañu teg voté ko donc loolu dafa nekk pàcc yu am solo loo xam ne que tey suñu dëkk dafa toll ci benn trajectoire boo xam ne assemblée nationale daf ci am toogaay am ci solo ndax assemblée nationale lépp lu mu liggéey du pour tabax du pour def leneen assemblée nationale dafa dem sukkandiku ci suñu constitution bi nga xam ne mooy charte bi nga moo ñu ëmb ñun Sénégal yëpp tegu ci li nga xam ne ñun assemblée xam nga ne dañoo am li ñu tuddee règlement intérieur nga xam ne loi organique la mu am leneen li nga xam ne tamit dañ ci sukkandiku ndax booy liggéey dafa am loo xam ne que moom la président bi ñu fal
daal di ne nii laa ko bëgg gisee donc tey ñu am plan Sénégal émergent te loolu tey dañ siy sukkandiku parce que tey lépp luy politique publique foofu nañ siy sukkandikoo xool ne que li ñu wax li ñu ko tegee est-ce que mi ngi jaar yoon wala déet. daaw da nga doon ci législative yu mujj yi da nga doon jotee ay wàllum transfert d'électeurs est-ce que mën nga dolli ci wàcc. waaw xam nga nit ñi li may wax le jeu démocratique dafa am ñu koy yàq parce que tey ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci gox-goxaat bi commune Mermoz Sacré-Cœur dëkk ci yeneen commune dañu war ne que bu ñooñu nga xam ne ñooy dund ak nit ñi bu dara amee comme lii tey élection ñu war a mun a dem voter parce que ñooñu ñoo xam nit ñi mais boo jëlee koo xam ne mu nga dëkk Nooto wala mu dëkk Mboro parce que yow da nga fa am tool di liggéey nga buub nit ñooñu ñëpp indi leen transféré leen ñu ñëw ci commune bi ñu ñëw su fajar ñëw buub leen parce que si local yi rek gis nga ne même police ak sous préfecture ñëpp dañu demoon ci. Donc dans la plus grande tranquillité. D'habitude laay voté heure bi dooroon na gën a bëri nit ñi su dee nag taux de participation bi dafa faible lu muy tekki mooy peut-être ñun homme politique yi expliquer wuñ suffisamment les enjeux parce que il faut que ñu xam ne fii ñu jëm yenn année yi ñu jëm muy année bii élection yi ak élection yii di ñëw am na page yu ñu war a tourner définitivement te Sénégal moo fi jëriñu askan bi moo fi war a jëriñu waaye pour loolu am il faut que le peuple s'exprime parce que nous sommes en démocratie expression peuple nag vote su jotee ginnaaw bëgg a werante fi grand place ginnaaw bëgg a xuloo ci internet jëlal sa carte nga ñëw voter massivement pour changement am ci réew ba ma ñëwee nag fekk naa fi suñu mën naa ko wax oncle suñu nijaay muy Mbaye Ndiaye nga xam ne moom ak sama yaay ñoo bokkoon classe ma gëj ko gis nag lool mën naa wax sax daanaka gisatuma ko ñu daje fii si vraiment relation cordiale yi ma war ak li ma war en tant que neveu ma xaar ba mu wax ak presse bi ma ñëw nuyu ko sargal ko ndax nous sommes en démocratie ku su ne si ñun mun nga def sa campagne waaye su wote jotee nañu bàyyi nag population yi ñu exprimé wu ñu dem nag toog xool lan mooy doon résultat ñu koy wax rek ne ko nguur goo xam ne ñaari at moo ko fi defee bu ñu xalaat di woo kenn dañu xalaat defar seeni bagage pour dem parce que président Macky Sall amul droit troisième mandat moom mu ngi ci pouvoir bi ñun ñu ngi ci opposition ñu ngi koy yéene jàmm mu ngi yéene jàmm it xam naa ko waaye dañu ko yéene ci opposition bi ndax combat boobu la ñu choisir depuis ba ñuy def politique ba léegi depuis 2013 ñu ngi ci opposition bi di xeex tey Aar Sénégal yitteem mooy fexe ba assemblée nationale mu daal di fay toog am fa majorité changer assemblée nationale nu muy doxee et par ricochet bien entendu marché réew mi nu muy doxee ñu delloo ko ci beneen yoon boo xam ne dina amal njëriñ askan. bi ñu xaymaa ci ñeenti département yi ñoo ngi am un taux de participation à Koupentoum de 12,25%, à Tambacounda 10,81%, à Bakel 10,62%, Goudiri 10,61% à 10 heures. jërëjëf. la période ci Sénégal yëpp képp ko xam ne yaa ngi sa biir kër ñëwaguloo voté maa ngi lay lancer appel pour nga ñëw voté voté lu am solo la de droit la ci citoyen waaye devoir la tamit ci moom pour que mu ñëw di voté di tànn ay